auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barka borom Tuubaa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii nii di àddu ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk héliport ki nekk si kàddu gi di sëñ Mbacke Thioune jëwriñ Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xudoos. yàlla def nag ñu nekk tey jii si héliport ci li nga xam ne at yëpp daan nañ ko def muy saa yoo xam ne fukki fan ak juróom-ñaar si weer safar jot na rek mu réception bi nga xam ne dañ ko def ganu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo jóge Mauritanie te nekk fii dal si héliport. liggéey la boo xam ne nag commission màggal gi yàgg na ko ànd ak Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xudoos ay at yu bëree bëri la daanaka mën nañu wax depuis 2008 la si lañ tàmbalee loolu doon ko def xaw a fasantiku nekk nañ aliya nekk nañ foo xam ne ay barab yoo xam ne dañ ko doon lijjanti ay kër yoo xam ne ñuy nekk la rek ba yàlla def muy jamonoy sëñ Modou Lamine Bara si lañ ko tàmbaloon yàlla nag sunu borom dolli tawfeex yaatu ba ni fi sëñ Sidi Mokhtar nekkee ba sëñ Mountakha mi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yàlla def liggéey bi màgg ba ñëw fii nii si héliport bi ñu wéyal di ànd lool ak commission bi nga xam ne at mu jot rek ñu taxaw lii gan Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Mauritanie lañ nekk doon gan yoo xam ne yu mu fonk la rawatina Sëñ Tuubaa sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk di ñoo xam ne sëriñ bi am na foo xam ne jaar na kook ñoom kon ñu am tawfeex nag ànd kook commission bi. depuis bi safar tàmbalee rek dañ si commencé ànd commission bi ay séminaire yoo xam ne ñuy def la nga xam ne séminaire nag weesul réunion boo xam ne dañ koy def rek pour waxtaane bis bi naka lañ ko war a def ba mu gën a organisé wu gën a tegu si yoon ba li nga xam ne mooy objectif yi nga xam ne moo lañ si am yëpp muy bernde ak dalal ganu Sëñ Tuubaa yi lépp ñu mën koo jaar teg si aw yoon. yàlla dana def nag dana am élément yoo xam ne Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xudoos dana ko fi yónnee li jiitu loolu mën nañoo wax à partir de 12 13 ba 14 safar ñoo xam ne dañ fi nekk ba 21 safar di yor loolu moo xam magasin bi la moo xam ni nga xam ne mooy aju yooyu yëpp élément yoo xam ne dañ fi jiitu nekk fi ba ñetti fanu màggal yi jàll ñu nekkaat fi ñaari fan ba def bilan def réunion de clôture yëpp ñu soog a mën a yeewee ko si wàllu woowu. yéeme la loolu day wane Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa rek ndax boo seetee commission yi ñu fi nekk ñëpp ñii Mbàkke lañ sant ñii Buso yor seen i kër si Touba yor fa seen i ndongo yoo xam ne ñoo fa nekk yor fa seen i gan bopp yoo xam ne ñoom lay seetu waaye teewul bu dañuy wax ne bu Sëñ Tuubaa wootee rek ñëpp bàyyi lépp lu ñu war a nekk. boo ko seetee ba si noonu sax Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xudoos yor nañ suñu site ñaari site muy site daara boo xam ne ay gan ñoo fa nekk di fa liggéey di ànd ak daara ji liggéey boobu. peñu Sëñ Suwaybu boobu si nekk fa mu doon site culturel boo xam ne it ñu bari dañ fay fekk si waaye teewul nag ñu xam ne moom lii ñuy nekk dañ koy defal Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha mi nga xam ne képp ku fi ñëw rek ganam la comme moo war a teral war laa taxaw gannaaw moom Sëñ Tuubaa moom dafa soxla di Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha ak xalif général bi nga xam ne moo fi mas a nekk rek kon loolu day war ñun ñu bàyyi sunu lépp loo xam ne lu aju suñun féete ak Sëñ Tuubaa loolu bu ñu ko defee dara du yàqu suñu kër sëriñ si seen kër dara dafa yàqu lépp dana dox ba kawe seen jot waaye teew ñu nit bu fekkee def déploiement bi nga xam ne moom lañ def fii du yàq dara ci site Daaru Xudoos bi nga xam ne mooy daara ja du yàq dara site bi nga xam ne mooy site bi nga xam ne mooy site culturel bi nekk si peñu Sëñ Suwaybu bu lépp dana dox ndax Sëñ Tuubaa moo yor lépp rek wax di xaay jël seen daa mu fi xidmati ba xëbloo maa raw ma la ñi nga xam ne sax nañ di ko liggéeyal yàlla dana leen may lépp loo xam ne lu ñu soxla fii ak fa la ñu jëm te suñu borom dana faj seen aajo kon liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy la am solo boo joxe Sëñ Tuubaa sa lépp rek moom dana la téyel li nga xam ne mooy sa lépp kon tawfeex rek lay doon moom. waaw loolu yëpp day daal si tawfeex gi si nekk rek ndax boo seetee gan yi ñëw bari nañ ndax Sëñ Tuubaa dafa yor àddina yor alaaxira ni mu ko waxee sax képp koo xam ne ñëw nga ci moom ngir àddina kese dana la ko jox ba mu mat sëkk képp koo xam ne ñëw nga ngir alaaxira dana la ko jox ba mu mat sëkk xeetu gan yi nag doon ñaari xeetu gan mooy gan yoo xam ne ganu diine lañ nga xam ne diine la ñuy séenu si ñoom ñooy ndax am na ganu nit àddina yi ambassadeurs yi am na fu ñuy dal yeneen ni autorités yi am na fu ñuy dal waaye fi boo seetee maanaam mën nañoo wax autorités religieuses yi ñoo fi dal rawatina waa Mauritanie ko xam ne diggante Sëñ Tuubaa ak waa Mauritanie kon xam ne diggante boo xam ne bu amoon solo la noonu it la ko ñoree kii Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha na am na année boo xam ne it Sëñ Mountakha ku ne xam ne jàngee na gànnaar ba mu jàngee gànnaar ki nga xam ne moo ko doon jàngal doom ñëw na fi yaakaar naa ñetti at la wala ñeenti at ci ginnaaw nga xam ne fii lañ ko dalal ba ñëw daanaka boo seetee même réfectoire bii nga xam ne ñëpp dañ fi ñëw daje bi année boobu sëñ bi dane moom la ko lépp fekkam si sud bi nga xam ne moom la nekk
nga xam ne kenn daaw koo indi si réfectoire bi dañ ko doon fekk foofu di ko yóbbu li nga xam ne moom la yor yëpp kon gan yoo xam ne gan gan sëñ Tuubaa la waaye gan yi nag gan yoo xam ne sëñ Tuubaa sëñ bi fonk la lool rawatina sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa kon bu ñu amee tawfeex nag ñu féete nañ si wàllu boobu dañuy gënaat santaat sëñ Tuubaa rek di ko ñaanal moom sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa mu gën fay yàgg lool te ànd ak wér di ñaan bu baax a baax sëñ Bass mi nga xam ne moo yor commission bi nga xam ne lépp loo xam ne ñuy liggéey la si kilifteefam lañ koy def ndax moom la sëñ Tuubaa jox mu jiite commission organisation màggal gi di li ñuy def si cadre boobu la dugg kon ñu ngi leen ñaan di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ ko yor àndal nag muy commission relation extérieure gi ñëpp suñu borom defal ñu si tawfeex ñu fekk ko ay at yu bëri bëri te lépp rek jaar ni nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa bëggee li am solo mooy mbir mi demee ni sëñ Tuubaa bëggee loolu mooy li am solo ndax moom bu fekkee def nañ ko ni mu ko bëggee rek suñu lépp dana yéwén tey ak ëllëg commission yi moom li ñu fas yéene ànd ak ñoom rek mooy ñun luñ si mën a xalaat te jàppale leen si taxawu si loolu mooy li nga xam ne mooy suñu wàll lépp loo xam ne jàpp nañ ne moom lu ñu war a joyante lay dañuy jàpp ne ñun la war ndax mbir moom boo si nekkee da nga si nekk ba jeex si tàkk rek ba jeex si tàkk rek mooy lépp loo xam ne gis nga ne lu baax la si liggéey bi ñu taxaw ba loolu mën a mel ni nga xam ne moom lañ ko bëgg rek te loolu réunion yi nga xam ne moom lay faral di def lépp loo xam ne ñu si am na si remarque dañ ko ànd ak ñoom waxtaane ko ba trouver solution yaakaar naa daal lépp mi ngi tegu si aw yoon woo xam ne dañuy santaat sëñ Tuubaa bu baax rek te mi ngi tegu si aw yoon woo xam ne yoonu liggéey la daal yoonu liggéey nag ndax ñi ngi toog di ko waxtaane di ko tënk di ko tëralandoo te lépp loo xam ne luñ si war a defar rek bu ñu waxee ñoom commission aussi jàmbaar lañ ñu ngi taxaw ci régler loolu si biir séminaire comme ni ma ko waxee sànq séminaire yi nga xam ne moom la ñuy def si lañuy xool rëq-rëq yi amoon daaw lu jar a corriger li manqué wu li ñu war a defaraat yooyu yëpp te lépp loo xam ne bu ñu ko waxee ba tënk ko ñoom commission bi dañ ko jottali fa mu war a jàgg wa àgg ba si ñi nga xam ne au sommet ñoom it li ñu si war a taxaw lépp ñu taxaw ko ba yaakaar naa problème yëpp moom mën na wax ne problème mën na ñàkk rek waaye chaque année mu gën a réglé wu gën a corrigé wu gën a defarawaat ndànk-ndànk moom dañuy delluwaat ci njàngale sëñ Tuubaa rek basaahatul wajul mari xaru minal xiraa la sëñ Tuubaa ndax bernde moom lu mu baax bernde gi njëkk jiitu mooy bernde yaatu si xar-xaram da nee na big bi nga xam ne moom la xar-xaram di mel rek moo gën bernde nit ki mën nga ko accueillir bi nga koy accueillir doon da nga ko tegal miche yi tegal ko lu mu mënti doon tegal ko xeetu xéewal yi nga xam ne ñooy gën a màgg daanaka day mel du ko féete fenn ndax accueil bi mooy li nga xam ne mooy fi faussé nit ki nag boo ko accueillir nag si karam goo xam ne gu yaatu la donte ceebu xëy tax nga ko def sax dana si bëgg dana si mën a mel ni yoon da loolu moom jàngale sëñ Tuubaa la kon daanaka delluwaat si nawdu xadaali xaas ni sëñ Tuubaa jàngale gan ndax gan nee na kenn mënu ko téye mën nañ ko tere lu ne ba mu des nettali kon fexe ba lam lay nettali doon loo xam ne image la boo xam ne bu rafet la nga xam ne bu demee kenn du xeeb sëñ Tuubaa ndax ku fi ñëw rek sëñ Tuubaa la fi indi kon loo fi gis da ngay daan jàpp ne sëñ Tuubaa nii la mel te sëñ Tuubaa ku ne xam ne teraanga rek la am sëñ Tuubaa yar la am sëñ Tuubaa pas-pas la am sëñ Tuubaa diine la am kon ku fi ñëw rek ci accueil yi nañ la wan loo xam ne it day doon melokaan wi sëñ Tuubaa bëgg fa nga xam ne fa la nekk nga xam ne boo demee da nga xam ne image sëñ Tuubaa mooy lii te loolu bokk na si teraanga bi bokk na ci teral gi bokk na si accueil boo xam ne bu mucc ayib la yaatu gi déglu nit ki jàpp ne da nga ko war a liggéeyal sax ndax du jëmbam waaye jëmmi sëñ Tuubaa mi tax mu ñëw jëmmi sëñ Tuubaa googu ngay xool ba jàpp ne fi mu toll nii da nga war a doon surgaam da nga war a ànd ak moom satisfaire ko ba du am lenn loo xam ne lu ko naqari la loo xam ne boo léegi da naan murid yi nangam wala dem naa màggal Tuubaa gi waaye léegi loolu lépp dañoo war a image xam ne ñun boobaa dañoo doon ambassadeur daanaka mën nañu wax ne ñoo dox diggante sëñ Tuubaa ak ñoom nga xam ne sëñ Tuubaa ñoom dañ koy xool par rapport ak nun li nga xam ne moom lañ doxalee ak ñoom rek loolu lañ jàpp ne yoon yi noonu la kon loolu liñ si gën a mën a taxaw gën si mën a taxaw ak fu mënti doon nag bu dul fii sax mais cadre boo xam ne ay ganaf ne ba si biir kër yi sax sëñ Abdoulaye loolu doon wax ne ñi nga xam ne ñooy ñëw di leen fekk si dañoo war a bàyyi suñu lépp xam ne ñoo leen war a daral ñoo leen war a teral ñoo leen war a taxaw ba kenn ci benn fànn bu mënti doon rek doo si am loo xam ne moom nga si bëggoon te mënoo ko sotti mënta sotti sax wala loo xam ne moom nga si am lu la naqari wala loo xam ne moom nga si am ak ñëgg xol ba bu ëllëgee nga ne murid yi kat daaw demoon naa màggal waaye nangam ak nangam akay baag taxawaay baag nangam loolu nag day dem ba si fànn yëpp daal ba si xéewal yi boo seetee ni ñu ko def self service xam ne lépp lay tegandoo lu waay bëgg ñëw jël am nga xam ne moom satisfaction totale nga am rek lu waay bëgg nag jël xéewal yi xeet yi ne day am moo taxit loolu si cadre boobu la dugg xeet yi ne ba am man du la tegal benn menu rek benn mais bokk
menu lañ la tegal menu na l' ensemble des mets la mooy nag xeet yu bëree bëri yoo xam ne am na nga xam ne nit ki lu mu bëgg rek xam ne fii mën na see xéwal mu def ko kon loolu yaakaar naa mooy li nga xam ne ñëpp bu ñu ko defee rek mu image Sëñ Tuubaa moom la ñuy jaay booba donte moom image mat na ba noppi waaye ñu war a góorgóorlu nag ba refléter ni Sëñ Tuubaa mel moo xam ne buñ xoolee si biir ñu teral goo xam ne kenn du jaar su noonu na Sëñ Tuubaa doon wax bu leen yàq sama der nag nee na weesuwul lu dul du ma mbubboo ba noppi di mel melokaan yoo xam dañ naan cam